dañ ko xoqatal pamte ko ba loxoom bi simmeeku mais du moom rek nga am na ñeneen ñu fa pamte ñeneen ñu fa néewal doole ci ñu leen jàppee ci anam yu ñaaw yu kenn rafetluwul fii ci Sénégal ba tey brutalité policière mi ngi am ba tey police bi mi ngi def ay bavure ba tey ñi ngi dund ay jafe-jafe à cause de la police te du lenn lu dul coobareewu autorités yi fi nekk di leen jox ay ordre yu tegul fenn kon looloo waral tey ñu am retard ci suñu waxtaan bi ak yéen di ci jégalu bu wér a wér di wax ne bokkati na it ci yeneen otage yu nguuru Macky Sall encore jàppati ci xoqatal ci fitnaal ci jafeel ci teg coono ndax damaa jàpp ne Macky Sall bu jëlee temps wër Sénégal gi yëpp ne lay def tournée économique yàqati fa ay milliards parce que passer suñu alal taxawaalu waxul dara lu am njëriñ ndax defoon na fi ay conseil des ministres décentralisé amul lenn lu mu ci def digoon na Kaolack ay milliards lu toll ci ay fanweeri milliards amul fukki dërëm bu fa dugg dig ko Tamba dig ko Kolda dig ko fépp mais ci nguuru Macky Sall lañ xamee ne ñun ñëpp que Sénégal Dakar kese la yem kese région yëpp ils sont abandonnés laissés en rade naka nga munee construire une nouvelle ville à la porte d'une ville boo xam ne da nga koy désengorger alors que les villes traditionnelles yi nekk ci réew mi nga bàyyi leen ñu torox Kaolack sama maam bi fa tëdd gaañu fa 1940 soo ko yeewee ci Almere day dox dem ñibbi kër ga dara soppeeku fa du benn infrastructure du tali bu baax du lampe yu set du dëkk bu set du dara naka noonu fépp foo mun dem ci gox-goxaat ci Sénégal boo rombee pont Padois bi amul fenn fu jag ci Sénégal soo rombee pont Padois amul fenn fu jag ci Sénégal kon fa leen ñor mooy fa ñuy jaar ñoom fa ñuy romb fa seen i bien ne fa seen i nit ne ñu fulaal leen defal leen lañ leen war defal ñu abandonné la majorité des Sénégalais loolu bokk na ci li ñuy ñaawul waaye dama jàpp ne soo dajalee ay ndawi réew mi fee ca place conférence centre Abdou Diouf ca Diamniadio dig leen liggéey ibbi plateforme en 48 heures plateforme bi am 2 millions inscrits indicateur la ci taux chômage yu réew mi waaye booy diggee ay liggéey da nga ko war a tàmbali te ña nga xamante ne au moins tàmm nañ yàgg nañ am nañ expérience ci ab métier dollu toll ci 499 nga embauché leen ñu liggéey la parce que loolu moom mooy dëgg mënoo nekk ci boîte di fa liggéey pendant des années ñenn ñi dem nañ ci sax retraite te ba tey mosuñu am embauche te ba tey seen ay salaire sax commission yi ñuy jot wala prime yi ñuy jot balaa cee jot dañuy daw a daw bay bëgg a dee loolu moo xew tey ca Kaolack ñuy wax ñu libérer leen sans condition sans délai tout de suite et tout de suite parce que loolu moom mooy dëgg bàyyi leen doomu jàmbur yi dem ñibbi ji voilà waxtaan wi nag li ko gënoon a wundu mooy li nga xamante ne moom la ñu dëgmal ni ki àjjuma bii di ñëw à 15 heures à la place de la nation muy place de l'Obélisque muy rassemblement boo xam ne dafa jóg pour libérer ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee les otages politiques damay rek fàttali bu ndaw boo leen fàttali ko weeru mars dëkk bi tàngoon na lool jafe lool métti loolu ci Macky Sall métti loolu ci force de l'ordre yi métti aussi ci askan bi am ci ñu ñàkk seen bakkan am ci ñu gaañ am ci ay waajur yu sonn am ci ñu yàq seen alal am ay biens publics yu yàqu Sénégal gi yëpp am métti ñëpp nekk sous tension sëñ Sidi Makhtar ndeysaan jóg ne comme dëkk bi mi ngi nekk ci yëngu di tàkk te gone yi dégg naa leen ñu ne le 13 dañoo amaat yëngu-yëngu te buñ demee ca yëngu-yëngu boobee mun na jur leneen damay ñëw ma dem ma ñaan leen xool ndax danañ ma may suñu ma mayee ma def wàll wa ca des après Sénégal nekk ci jàmm sëriñ bi yónni ndaw bi ndaw li ñëwee waxtaan ak ñun ñu ne kilifa la de ci réew mi te mënuñoo ñaan ñu gàntu ko ñu nangu lam ñu ñaan ñu ne kon comme kilifa gu toll ne sëñ Cheikh Sidi Makhtar moo ñu ñaan lañ jàppoon lépp banañ ko waaye yow mii di ndawam de boo yeggee xamal la sëñ bi ne ko bàyyi bi dafa am ay conditions ba ca njëkk mooy na libérer les otages politiques mu am yeneen i poñ waaye ci poñ boobu laay taxaw mu libérer di libérer bu mu des juróom-ñeenti nit
ñeent ñi ña nga Diourbel ñeent ñi ña nga Ziguinchor waaye wallaay juróom ñaari weer nag doy na pour nga libérer les otages ñaari weer doy na pour nga libérer ñi nga xamante ne nii kaddu la boo joxoon sëñ bi lii day firndeel ne Macky Sall fonkul kaddoom moom beneen waxeet la fonkul saafontoo ak ay sax kilifa diine ci réew mi ku yëgul sénégalais yi yëgoo kilifa diine yi yow ki nga respecté dong mooy Macron fii Macron newu fii yow Macky Cron dañ lay xamal ne la Macron mi ngay xaar ndigalam ñun compté wul ci ñun sëriñ si lañ am ñun askanu Sénégal lañu am comme nag yow kaddu fonkoo ko respecté woo suñu kilifa yi respecté woo sa kaddu sàmmante woo ak sa kaddu ak ñun dinañ la wan ne ajjuma dinañ génn dox place de la nation pour nga libérer ces otages politiques parce que ñaari weer ëpp na ci toog di xaar ngay def dilatoire duñu ko nangu dañ lay xamal ne la libérer les otages politiques sans condition ci noonu waa Diourbel tàmbali nañ def lu ñu wooyee grève de la faim damay rek joxe la liste de ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk tey jii ci Géwël yi ba tey nga téye leen fa soo xoolee ca Ziguinchor am nañ fa Demba Diédhiou am nañ fa Abdourahmane Diallo am nañ fa Mouhamed Mané am nañ fa Babacar Diagne ca wàllu Diourbel am nañ fa Ndiogu Diop Ndogu Diop am nañ fa Moussa Gueye am nañ fa Galas Gueye am nañ fa Ablaye Fall Baye Fall di massawu seen waa kër seeni jaboot seeni jabar seeni doom seeni frère seeni yaay seeni waa kër seeni am di jàmm di leen massaw bu baax a baax ndax dafa métti ngay xeex pour sa réew di xeex pour défendre sa démocratie réew ñu téele ci kaso yi ci yoon boo xamante ne nii du yoon ci anam boo xam ne rafetul teguñ ko ci dara lu dul sur une dictature di xamal Macky Cron ne ko libérer otage politique yi libérer doomu jàmbur yi ñibbi seen biir kër comme fonkoo suñu kàddu nag rax ci dooli fonkoo kàddu sëriñ si fonkoo kàddu kenn ci Sénégal dinañ la xamal ne la ñun sénégalais yi dinañ jël suñu responsabilité wàccaat ci tali bi xamal la ne yow fa nga xam mooy mbedd mi dinañ la fekkaat ci mbedd mi kenn mënut waxtaan ak yow Macky Sall yow Macky Cron kenn mënul waxtaan ak yow ba am jàmm kenn mënul waxtaan ak yow ba am issue doo joxe kàddu ba respecté ko doo diggee ba def ko doo sos ba mu yeggali doo nas ba mu egg dara kàddu zéro dinañ la wan ne la nag ñun ñi nga amal affaire ñun waa Sénégal kon ni ki ajjuma sortons massivement ñu wan ko ne ko li fi newoon nañ fi mars yàggul te gis nañ say menaces parce que yow du yaa ñuy menacé ñun ñoo la wan avertissement kon nag ajjuma sénégalais foo mun ci nekk yow mi toog tey ba am sa jàmm jàppal ne 8 otages yii nii bokk nañ ci ñi ko xeex ba yow nga toog tey am féex am noflaay am nafsu parce que ñooñu dañoo bokk ci ñi sàmm suñu démocratie ci ñu régler suñu ay problème u réew kon c'est des héros de la République il faut qu'on se batte pour la libération de ces 8 héros de la République qui croupissent encore dans ces prisons parce que la volonté de son excellence monsieur Macky Cron loolu la décidé amul kaddu saafontewu ko ak askan wi kon nag Sénégal jox nañ leen dig daje ajjuma bu ñu jullee tisbaar ba noppi fële ñu woowee place de la nation muy ex place de l'Obélisque pour ñu dem marché ci fulla ak fayda tojuñu kaasuñu yàquñu waaye on va se mobiliser avec détermination avec fermeté pour régler cette question une bonne fois pour toutes pour que les otages de la République soient libérés kon Sénégal lu fi dëng may kàddoo lu fi jubit suñ borom la di leen jox dig daje incha allahu rabbi ajjuma bu ko kenn wuutu pour que ñu libérer les héros de la République jaa ngeen jëf wasalaam